salaam ziar naa leen maa yéen a ngi am jàmm waaw di leen wax dama bëgg a ñëw expliquer waat leen panneau yi moom xam naa ne li ma si expliquer bëri na mais bon chaque jour suñu gisee panneau bu bees bu ñu mën a expliquer dinañ ko expliquer di leen wax tamit yéen it ñiy suivre si YouTube bi abonné partager les vidéos waaw dinañ créer ay live dinañ créer aussi ay live yoo xam ne ni Facebook lañ koy def peut-être sur YouTube bi aussi su ko defee dinañ mën a échanger ak yéen ñuy seetaan ku am laaj bu mu bëgg a laaj boo mënul dugg si Telegram bi wala si WhatsApp bi boobaa dinañ mën a waxtaan waaw comme panneau bi li si njëkk mooy bi mooy partie 1 bi xam naa ñaari partie laa koy def buñ ko commencé si B2 bi foofu dañuy tere ku jàdd sa ndeyjoor soo xoolee flèche bu ñuul bi côté ndeyjoor bi la jëm bu fekkee dañuy dem si B2C bi dañuy tere panneau bi dañuy tere ki nga xam ne nii day tourner day def demi tour tali boobu kenn mënu fa def demi tour maanaam boo fa xasee dugg rek jubal rek ngay dem bu dee B3 bi nag dañuy tere oto bu ndaw doubler oto bu ndaw mais buñ nee oto bu ndaw doubler oto bu ndaw kon dañuy tere oto bu ndaw tamit doubler camion maanaam foofu oto yu ndaw yi mënuñu doubler kon mënuñu doubler camion mënuñu doubler fourgonnette mënuñu doubler bu fekkee nag beneen bi nga xam ne mooy B3 bi A bi boobu camion la ñuy tere mu doubler foofu mais oto bu ndaw mën na doubler oto bu ndaw mais camion la ñuy tere mu doubler wala bus affaire yooyu bu dee nag dañuy ñëw si B7A bi foofu dañuy tere oto bu fa jaar ak moto boo xam ne moto bu mag la dañuy tere bu fa jaar bu fekkee B7B bi boobu dañuy tere oto mu jaar fa mais dañuy tere moto dañuy tere aussi scooter maanaam fii dafa am scooter bu mag mooy ak scooter bu ndaw bu dee B8 bi nag camion la ñuy tere mu jaar fa bu dee B9 bi nit la ñuy tere mu jaar fa kuy dox B9A bi dañuy tere nit ñi ñu jaar fa bu dee B9 bi dañuy tere ku yor chariot di buux chariot mu jaar fa bu dee B9S bi dañuy tere bus mu jaar fa bu dee B9G bi boobu mooy scooter maanaam oto bi nga scooter boo xam ne nii dépassé wu 50 kii fii noonu moom lañ tuddee ay motocycleur bu dee B9 bi nag boobu moto bu mag lañ fay tere kon maanaam ñaar yi ba léegi bokk ñu B9G ak B9H bi am nañ tuuti différence kon loolu laa leen indi loon dama ko yaakaaroon ne dina mat ñaari leçon waaye benn leçon dong lay doon kon jaa ngeen jëf ba beneen yoon abonné partager les vidéos ñu gën a waxtaanaat si lu jëm si wàllu caxtal bi ñëw leen si Telegram bi aussi